ba tey ñu ngi Soumbédioune defe naa nag bés bi tey kii lañ ko tudde muy rawante gaal bi muy Baba Diaw gis nañ promoteurs yi lamb yi ñëpp déplacé wu waa jeune amateur mu lang ak soxnaam nii ak ay xaritam Abba ak Amdi Moustapha ak papaam bii toog suñu côté ñu koy nuyu di ko ziar Baba maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Babacar maa ngi lay fay sant sama yaay bu baax mais avant tout ginnaaw ma sant yàlla jël si rente bi di sant suma yaay bu baax xam nga ñaanal suma yaay ñaanal suma papa fee mu tëdd suuf seet si kaw ak képp ku mu fekk comment la. tey loo yëg. xol bu sedd ndax tey nga nekk si quartier di liggéey ba fu ñu tuddee ministre tudd la kon loolu sant yàlla la. buñ tuddee kuñ fi tudd la lan moo waral tey lii Baba Diaw diggante ak waa Medina ndax ñëw nañ fi ci tamxarat bi nga rey ay nag di ko jox doomu aadama yi ak yeneen tey ñu tuddewaat lu mel nii lan mooy sa relation ak waa koñ bi ak waa Medina ak Gueule Tapée. waaw jàmm laa sekk ak ñoom fi laa juddoo fi laa màggee jàmm laa sekk ak ñoom su xewlee ma teew su ma xewlee ñu teew ba pare ma wan la ni exemple tey xaaju Medina rek seen Medina rek maa lay wan exemple man ndax di liggéey jom fulla ak fayda ba yàlla dénk lu ma dénk kon loolu sant yàlla la bas amal di gëm ñoom Abdoulaye ñoom Dieye ñoom Bamba Faye ñoom Gibson xamal ñuy sama gaay ñuy sama soxna si xamal bas métteel laa ma xol bi sedd waaw. parce que boo jógee tey ñëpp jóg promoteurs yi amateur lamb yi ñëpp ñëw wër la tamit loolu tamit daa mel ni sedd na xol de. waaw sant yàlla xam nga sant yàlla dama leen fekk ñoom si biir ma wan leen fulla ak fayda dama dégg peut-être loolu lan ma delloo ndax soo fekkee ay nit yi ànd te soo ñëwee ànd la ak ñoom mu rafet peut-être loolu lan ma delloo ñoom. madame loo koy wax li ngeen toog ni niroo la yéen ñaar. kii dama koy sant bu ko gërëm xam nga lu tax bu may ànd ak moom sikki dem mën naa na kafe sax amu ma ko man maa ko yàq bagam sof la ndax jàng na bam bag maa yàq jàngam kon su ma ko teewul mais man du ma gox ak Serigne Touba bu may ànd ak moom ba su yéem laa lay wax ak Serigne Touba dama koy ñaanal jàmm yàlla suturaal ko ba mu xamal waaye nag mu fekkee sama njëriñ man ak Serigne Touba waaw yokku mu sant si kàddu rek waaw. madame Thiam maa ngi lay ziar. waaw maa ngi delloo ziar. tey sa borom kër dëkk ci gox bi ñu tànn ko tudde lu mel nii ngay soxnaam lan nga ciy sànni comme kàddu ak li mu wax léegi ci yow. waaw amuñu lu dul contentement parce que lii nee naa mérite la ci Baba ndax moo ko fi liggéey moo ko fi wane ndax bu meloon amaana neneen kon duñ ko xool sax ba koy tuddee ay bés mais ñu jug ñun tamit ñu ñëw jàppale ko ci bés bi parce que jëkkër bu ko jaar la waaw. nee na moom bu la teralul du gor parce que moo yàq sax sa jàng ndax ànd te yàlla tax ba ngeen di ànd ne mënta jënd sa ndox loolu mu wax loo ciy dolli. waaw loolu noonu fekk moom yàlla moom moo ko dénk muy sama borom kër waaw lu ma lu dul di ko muñal waaw di topp say bëgg-bëggam rek parce que borom kër bu baax la man gëm naa ne moom bis bu amee kon man du ma ñaax waaw. loo koy ñaaxee. waaw ma koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram rek ndax moom bis bu yàggee dem mu neex waaw amiin. Diène maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Paul maa ngi lay fay di la delloo ziar di rafetlu sa teewaay fii bu baax. ngeen nekkoon ci course pirogue bi ah. waaw ñu ngi nekkoon ci rawante gaal bi Soumbédioune xew la woon muy sunu gox di sunu dëkk ñu juddoo fi yaroo fi màggee fi en plus ñu tuddee ko tamit Baba Diaw promoteur ñu xam ko ci Medina bi di jeune boo xam ne Medina yëpp dañ topp ci ginnaawam yaakaar ko xam nga muy sama lépp tamit xam nga ñu bàyyi sunu lépp tamit waaw ànd ak Medina bi délégation bi yëpp ñëw gunge ko ci bés bi waaw xam nga di ko ñaanal yàlla daal waaw yàlla mu lafal ko cat daal waaw ndax Medina yaakaar nañ ko lafal ko mboolem mbindeef. merci beaucoup ginnaaw bu ñu jógee ci programme faa ñu laal tuuti ci làmb ji. waaw ba tey nga jógee ci match nul. may jégal di waxaale tamit si géej gi feebar bi fan yi wax dëgg yàlla sonal na mool yi gars yi demuñu géej te jën yaa ngi fi kenn ñëwul jënd ko parce que nit ñi dem nañ ba ragal xam nga te jën yaa ngi fi ñun ñu ngi ciy dóor xam nga yàlla mu ngi ñuy defal jàmm di ñaanal yaa ngi lekk jën ak bu baax ñëpp mais xam nga ki nga fii ñëpp a daw te loolu xam nga
ñu ngi ñaan yàlla daal ñi mu dal tamit yàlla saafaral leen ko te gars yi gaaw wax ci feebar bi mu gaaw jóge parce que mool géej rek la yaakaar gars yi ngi fi demuñ géej dañuy xëy toog di xoolante waaw. jàpp nga ne ñu ngi saytu affaire bi pour xam trouver solution. ah waaw ñu ngi si normalement ñu ngi si waaw parce que loolu mooy seen liggéey tamit parce que ñun ñoom lañ ci yaakaar kenn amu ci pexe. waaw dañuy wax rek mu gaaw. da nga am gaal yu daw. waaw mën naa ne daal am naa aw ma waaw mooy loolu. waaw jaaykatu jën bu mag. ah waaw c'est normal xam nga fii moom boo nekkee xale ngay commencé loolu ci tefes bi gaal yi di teel ngay neeraan di am ci jën yi di jaay xam nga ba màgg xam nga say mareyeur ne fi tam suñu ay yaay suñu ay lépp di leen ñaanal daal feebar bi gaaw jóge fi te jeunes yi tamit xam nga ñu leen wax ñu bàyyi géej gi ñuy mbëkk parce que yàlla jeexul waaw lépp lu yàlla bind sa jë balaa ngaa dugg si biir suuf di nga ko jot waaw dëgg la dëkk bi metti na xam nga mais nañ toog rek muñ xam ne xam nga dina mos a baax gouvernement bi tamit yërëm jeunes yi waaw yërëm ñi si gaañu yàlla yërëm leen tamit. ñu dem sa combat nga jógee ci match nul yaa ko went ñu wax jénn du bëre ngay xaar Modou Anta tey moom mu jógee ci victoire ci diggante moom ak Baye Mandione waa tey lan moo tax nga jël combat Modou Anta. waaw Modou Anta bëreeg samay morom daan leen te làmb ñëpp xam ne say morom mënoo leen jeexal làmb dafa yaatu mënoo fi nekk ren ba déwén di bëreeg say morom comprendre nga ma yàgg ko topp nag mu yàgg bañ dem ba ci biir xam naa làmb ji xaw a kii mu ne xaaral ma jël booy bi nen nag xaalis moo ñu boole. duggoo ci ruq. làmb moom ku ci ragal ruq booy boo nga dem xooli leneen. li tax mu bañ jékki-jékki nag. waaw dafa bañ xam naa dëkk bi tamit dëgër corona bi yàgg xam nga naa mu ne daal xaaral ma jël ko nee na nag xaalis moo ñu boole. yooyu yëpp moom mën wax na ay waxam dégg naa ko maa ngi liggéey te bu jour ba loolu muy wax man loolu rek laa koy wax amul moom ba mu jëlee combat bi dama ko ci sant di ko gërëm di ko remercier di ko ñaanal jàmm ju bari mais di ko wax ne loolu muy wax noonu ngir yàlla na ko dëggal làmb ji neex waaw. yow lan moo leen boole lu leen boole. contrat moo leen boole wala comme moom li mu wax da nga koy dëggal xaalis moo leen boole. daan samay morom moo ñu boole ba pare moom waroon na wees fii ay moromam daan ko làmb nag xam nga bu la say morom daanee say rax day ñëw dab la sa force loolu moo ñu boole ma war a bëreeg moom te incha allah damay bëreeg moom daan ko xooli leneen. mais jàpp nga ne bëreex Modou Anta dina yomb ci jéen. waaye mooy li ma la wax rek Modou Anta bu fekkente ne daf maa nar a indil jafe-jafe si làmb kon su ma bëree mun naa xooli leneen parce que mbët am na fu ma ko teg te góoma leneen lu dul incha allah damay ñëw daan ko te maa ngi ciy liggéey di ci daj ay coono waaw ma ànd seeg samay mbokk ànd seeg Medina bi yëpp gis nga booy ni ñu mobiliser combat bi daf ñu jaral lu bëree bëri wax ji nag moom lañ koy bàyyil parce que xam nga moo ñu may chance loolu yëpp dañ ko koy nangul te champion la mais objectif bi du leen lu dul daan ko xooli li ci kanam li ci kanam moo gën a metti fuuf waaw. te moo tax nga wàññi poids. waaw làmb jee ko laaj ñu daal ñu ngi liggéey di daas di fanaan. moom nee na lii daanu ko lii nga yor nii daanu ko. waxu làmb ji mënoon na nekk tey nga xool làmb ji mënoon na nekk tey rek nga xool waaw bu nekkoon tey bilaay walaay ngeen gisul doy waar mais incha allah des na ñu ngi daas fanaanal daal di xaar yàlla baax na. merci beaucoup soo amee loo koy wax moom loo koy gën a ñaax. waaw li ma koy wax mooy xam nga di ko ñaanal jàmm rek di ko te mu bàyyi booy Medina yi muy sàkkatoo booy wax nañ ko dafa wax bay waxu Medina booy affaire bi xaw leen déranger booy na génn na yem Thiès. dafay am place nag. waaye non déedéet na xaar am na bu mu ko sax jéem a dal jàmm rek ba jour ba su làmb jeexee nag après mu ñëw ñu yaatal ko mais bu mu sax jéem a sàkkatoo booy mu xam ne am na combat loolu man ak moom lu ay supporter de man ak moom si biir géew bi arbitre génn suñu diggante. kon maanaam mu bàyyi caaxaan instant bi. non mooy moom xam nga mu ngi taxaw nee na moomu mën moom ëpp doole moo ma daax bëre leen rek laa koy wax li muy wax noonu na ko dëggal bu arbitre sifflé na wane ne kii carrément maa ko mën maa ko doole maa ko kii. maa la nga indi woon ci Quench doo ko indiwaat. du ma ko indi à condition mu dëggal boppam parce que ñoom dañuy wax bu jour ba ñu ne yaay xale yaa war a ñëw saax sa bëre yooyu ñun doxuñu si na dëggal li muy dëggal bu dëggalee boppam rek fu mu taxaw ma fekk ko fa. bu arbitre ne bip nga yox jëli. nañ yàlla yóbbu si combat beeg jàmm. loolu wala da nga koy xaar. non du xaar yow tamit su ma xaaree nit ñi wax ak man xanaa mais na taxaw du ma dàq kenn de yooyu jeex na de ay dàq mbër booy sëy looloo ma daan. léegi bu la ko timba. comprendre nga mais bu taxawee rek moom sax yombalal na ma nee na day ñëw jël sama bokk te xam naa boobaa dajalee doon. léegi moom bu la ko timba gën a neex. moo ko timbaxee ma loolu xale yi sax boo leen ko timbaxee ñu rimbax la ko rawatina ñun te dama dul xaar ma koy timbax sax wala ma timbax ko ko rimbax ko ko ñu ñibbi. tey loolu merci beaucoup. jaajëf Pël